salaamaaleykum sama gars yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar am mbégte dajewaat ak yéen tey ci beneen vidéo na wàcc yi nii ñaari joueur sénégalais yi di kii di Sadio Mané na la waxaat ci ki nga xam ne mooy Abdallah Sima nekk koo xam ne ñu bëri xamuñ ko noonu mais xale la di football ci Europe ñu nar a wax ci taxawaay yoo xam ne am na ko bu leen fàtte ñi nga xam ne abonné ko ngeen abonné ci chaîne bi aimé vidéo yi jox leen xalaat ci commentaire yi yéen ma gën a xam. waaw comme ni leen koy waxee woon sama gars yi dañ koy njëkkee ak nga xam ne mooy Sadio Mané gis nañ ne jamono bii nii ñu dugal bi ak club bi di Liverpool gis nañ ne football la ay tëral ay match yoo xaw a bëri yoo xam ne dugal ci biir même si que nag ñu gis ne bi nga participer ci jeu wu Liverpool bi dañuy gis ne bu Liverpool amee victoire dinañ sentir que ne Sadio Mané bokk na si joueur yi nga xam ne wane nañ seen bopp ci match bi ba Liverpool daal di am ndam ci côté football bi waaye gis nañ ni ci côté dugal gis nañ ni gëj na dugal li nga xam ne mooy bi ba tax na nga xayma football na ci lu toll ci 824 minutes yoo xam ne dugal ci benn bi te loolu noonu du lu ñu mën a nangu lu tax mënuñu koo nangu Sadio Mané dafa bokk ci joueurs yi nga xam ne bu ñu tuddee joueurs yi mag yi jamono ji dañ ko fay tudd te bu teglee lu toll ci 8 match yoo xam ne dugalul bi ci championnat bi kon tey jaadu ñu def ci taxaw seetlu te tamit wax dëgg yàlla bëgg nañu Sadio Mané mu terminé meilleur buteur Premier League mën na nekk ndax defoon na ko fi pourquoi pas mën ko fay defaat kon bu toogee toog match yoon 8 match dugalul ñeneen di dugal ay ñi nga xam ne ñoom lay joganteel comme Mohamed Salah comme ñeneen ci Premier League bi ñooñu gis nañ ni ñu ngi dugal seen ay buts di avancé bu baax mais Sadio Mané depuis que ñu dugalee 5e but ci championnat bi ba tey kenn gisaatu ko mu daal di dugalaat même ci Ligue des Champions gis naa dugal depuis victoire bi Liverpool amoon ci kanamu Atalanta 5-0 ya boobu la Sadio Mané gëj a dugal ci saison bi te tamit wax dëgg yàlla bëgg nañu gis Sadio Mané muy dugal ay buts xëy na nag ci kanam tuuti changement dina am mu delluwaat ni mu meloon ko ne da dugal ay buts mais jamono ji daal bii dafa mel ni dafa taxaw daal mais ci côté terrain bi ci côté dribble ci côté passe yi moom mi ngi dox à 100%. bu ñu paree ci Sadio Mané dañuy wax ci jeune sénégalais bi di Abdallah Sima yaakaar naa jamono ji fës na lool ci jeune sénégalais yi wax ci wàllu football ndax taxawaayam ak clubam bii di Slavia Prague mu fay wane foofu bu baax a baax di wane loo xam ne nag néew na ñu gis ko ci attaquant sénégalais yi surtout rawatina jamono ji nii rawatina tamit âge bi nga xam ne am na ko mu ngi 19 ans xale bu ndaw la mu dugal lu toll ci 10 bi ci 15 match dëgg yàlla nekk na loo xam ne du lu ndaw jamono ji nii ci attaquant sénégalais yi ñu di ko def mën nañ ko tudd tamit ci avenir football Sénégal wax dëgg yàlla parce que li muy wane nii rek bu ko continuer mën na bokk ci attaquant yi gën a mag attaquant africain yu gën a mag daal en tout cas ngi def liggéey ba am solo ak clubam ñu ko ñaanal mu continuer ko xam nga dem ba ñëw ba football équipe nationale wane fi loolu noonu tamit en tout cas mi ngi ci faru bu baax te ñu ko ñaan yàlla mu continuer noonu. kon li leen indiloon sama gars yi dem yaakaar ni ba ngeen ci bu baax te leen jox dig daje ci benn vidéo bu leen fàtte ba tey yéen ñi abonné wala ngeen abonné jox seen xalaat ci commentaire yi amee vidéo yi partagé ko aussi te leen jox dig daje ci benn vidéo jaa ngeen jëf.